بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokki ànd jëm kafe ga ñu ngi leen nuyu baax li njëkk ci li ñuy wax mooy yal nañu yàlla defal tawfiq defal nu hidaaya defal nu maxfira ñaareelu loolu mooy maa ngi moytandikuloo sama bopp topp ay bidaa waaye di leen ko moytandikuloo di ñaan yàlla nag mu may ñu ak ragal yàlla may ñu jëf juñ nangu su ngeen seetloo vidéo bi kii kenn la koo xam ni dafa toog ci ab télévision jaadu na lool ñi nga xam ni ñoom moom télévision yi yàlla nattoo leen alal ñu am lu toll ni ab télé nga xam ne ay milliards la alal ju bare bari la aw nit man caa jaare baax waaye aw nit man caa jaare yàqu télévision bokk na ci liy baaxal génération waaye bokk na ci liy yàq génération ndax nan lay baaxale génération mooy télévision day buñ ca tegee ay programme yoo xam ne ay programme la yu dëppoo yoonu yàlla subhaanahu wa taala day ay nit mën nañ caa jaare gindiku bu baax a baax waaye nag day buñ ca tegee ay programme yoo xam ne day yàq doomu aadama yi ci seen pas-pas di leen yàq ci seen jikko booba télévision day yàq ci kaw suuf loolu nag ñi ko moom am nañ ci responsabilité bu rëy ci kanamu borom asamaan ak suuf kon borom télévision yi ci réew mi war nañoo ragal yàlla ndax télévision yi ma xam ci réew mi yi ci ëpp rawatina télévision bii dañuy dox ci yàq diine ji naam mënuñoo yàq diine ji waaye dañuy saboote lislaam guddeeg bëccëg di saboote gaa yu baax yi waaye di jéem a invité ay nit ñoo xam ne dañuy yàq jëmale ci diine di réeral nit ñi ci jamono bu ne rawatina weeru tedd wi di weeru koor kon maa ngi leen di soññ ñu ragal yàlla te bàyyi xel yàlla subhaanahu wa taala te xam ne mataau dunya qalilun poñitum àdduna lu tuuti la àdduna ay at yu gàtt nga fiy dund ak lu alal ji bari quelque temps nga fiy dund mu jeex nga dem barzaq su fekkente ne respecté woo woon yàlla ci kaw suuf soo duggee ci bàmmeel di nga rëccu ba faw waaye nag bu dee jaaroon nga ca yoon wa di góorgóorlu donte amoo paasu oto sax boo duggee ci bàmmeel saa borom yàlla dana la teral te bu la teralee nga xam ne yàlla teral na la kon ñi yor télévision yi nañ ragal yàlla te delloo si seeni xel te bàyyi caaxaan kat yii ak réeralaate kat yii ak tasaare kati biddaa yii ñuy invité ci télé yi loolu mooy lu njëkk li ñaareel bi mooy waa ji borom mbaxana mu ñuul mii ci image bi di wax bu ngeen ko dégloo nee na diw sàngam daawul nelaw nee na diw sàngam nee na moom du nelaw wax ji lim ci jublu mooy tagg ki muy wax daa jàpp ni da koy tagg te xamul ni da koy xas te yëgu ko ndax doomu aadama kat bu demee ba noppee nelaw moom aw xas la ci moom nit dafa bokk ci nature am mooy day nelaw am daa bokk ci melokaan yi ñuy xàmmee nit muy nelaw mooy nelaw moo tax nit bu demee ba amatul ay nelaw dañ naan ko da ngaa feebar demal hôpital ki gënoon a mat ci kaw suuf muy yonent bi yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam gënoon a nite gënoon a wér ci kaw suuf gën a xam ñëpp danaan nelaw kon su fekkente ne dafa am benn waaye ñu bëgg koo tagg ba yegg ak ñun ñu daawul nelaw loolu aw xas la te ña koy wax yëguñu ko kon nit ki soo ko bëggee tagg da nga naan da daan nelaw waaw léeg-léeg mu nelaw tuuti yeewu waaw wala nga ne ay nelawam bariwul woon waaw ay nelawam bariwul woon loolu de mën naa ne waaye diw daawul nelaw jublu ca tagg loolu aw xas la nit bu fekkente ne daa dem ba yoratul ay nelaw rek nga xam ni moom du nelaw moom loolu feebar la ci moom dañ ko war a faji loolu moom nañ ko bàyyi xel ñetteel ba mu ne diw sàngam nee na yàllaa ko wax ni ko say nelaw moo ma gënal jaamu yàllay gaa yu baax yi loolu du dëgg dara wéru ci bu fekkente ni ka muy wax ni moo ko wax wérut bu fekkente ni wax ji ci moom mii la bàyyi ko wérut ndax wax kat bu jëmee ci diine daa war a sax ci ay dalil alquran sunna sun borom tabaaraka wa taala day wax ji nga xam ne wax na ko ci kaw suuf mooy alquran mooy ay waxam
xadiis yonent bi alayhi salaatu wasalaam suñ borom tabaaraka wa taala moo doon wax yu yonent bi alayhi salaatu wasalaam muy tasaare ñeel xeet wi ñu di ko jariñoo moo tax borom bi ni wa maa yantiqu anil hawa in huwa illa waxyun yuuxa du waxe bànneexi bakkanam moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam lu mu wax dëgg la yàllaa ko ko wax loo moo tax benn bis am na benn saxaaba boo xam ne lu mu musaana wax da koy bind am ay saxaaba yu ñëw wax ko ni ko diw sàngam day moom daanaka loo wax rek mu bind ko te dañuy ragal mu bind loo xam ne ba nga koy wax da nga doon kaf ak yooyu mu di ko bind mu woolu ko ba mu ñëwee mu ne ko ukutub daan ni ko bindal daan ni ko waat naa ci ki nga xam ne sama bakkan a ngi ci loxoom sama lamiñ wi lu ci génn dëgg la yonent bi alayhi salaatu wasalaam même bu dee kaf sax la muy wax dëgg lay doon ndax borom bi moo garanti aw lamiñam te alquran boo ko dajalee ba mu jeex nga dajale sunna ba mu jeex amul lenn lu ciy tegtale ni am na benn paa bu nekkoon fii ci Sénégal boo xam ne ay nelawam moo gënal yàlla jaamu yàlla gaa yu baax yëpp te loolu am xel da koo fekkewut ndax ku ne xam na ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam kaw suuf moom mooy ki fi gënal yàlla nim ñu gëne ci jëmm noonu la ñu gëne ci ak jaamu yàlla maanaam ni yàlla nangoo ak jaamu yàlla nangoowu ko jaamu yàlla yi keneen ku dul moom ni yàlla nangoo jaamu yàlla yi yonent yi nangoowu ko beneen jaamu yàlla bu dul ku dul ab yonent ni yàlla nangoo jaamu yàlla yi saxaaba yi nangoowu ko jaamu yàlla yi ku dul ñoom kon bu ne benn waay toogee naan samay nelaw moo gënal yàlla jaamu yàlla gaa yu baax yi loolu day wax dëgg yàlla ak neen képp la jëmul fenn nag nit ñey toog di jéem a tagg aw nit di ko yëkkati ba ëppal ca ba tagg wañuy tagg nit kooko yóbbe leen ñu génn ci lislaam te duñ ko yëg ndax lii wax ji ku ko gëm génn nga ci diine képp ku gëm ni am na benn paa fii ci Sénégal boo xam ne ay nelawam moo gënal yàlla jaamu yàlla gaa yu baax yëpp génn nga ci lislaam loolu moom amul ma dem te ñëw kon nañ delloo si xel yi te bàyyi caaxaan baaxul mbokk yi lii di nelaw melokaan la ci doomu aadama maanaam lii di nelaw melokaan la ci doomu aadama moo tax suñu borom tabaaraka wa taala ba mu bindee ay jaam yoo xam ne ñoom du ñu nelaw daf ñoo xamal ni ñu jaam yi kat du ñu nelaw muy malaayika yi du ñu lekk du ñu naan du ñu sëy du ñu dem ca wanawa du ñu gëmmentu du ñu nelaw ndax suñ borom tabaaraka wa taala moo leen sàkke noona doomu aadama nag nelaw melokaan la ci moom doomu aadama day lekk di naan di nelaw di dem ca wanag wa di feebar di fàtte di jaaxle di kontaan di mer di bëgg di bañ di tiit xelam di dal muy am ay jafe-jafe di am ay yomb-yomb suñ borom tabaaraka wa taala moo ko programmé noona kon nelaw melokaan la ci nit yonent yi alayhimu salaam sax dañ daan nelaw daa bokk ci melokaanu nit mooy di nelaw waaye bëgg a réyal aw nit ba bëgg koo génn ci melokaanu doomu aadama boo ko defee rek da nga koy xas moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam li muy foor nit la borom bi nee na ko qul innama ana basharum mithlukum gis nga ko dellu waxaat ni laqad jaakum rasulum min anfusikum indil naa leen ab yonent boo xam ne ci yéen la bokk te dëgg-dëgg dikkal na leen yonent boo xam ne min anfusikum ci seen biir la bàyyi ko doomi nit ak nit la muy nit moom ci boppam qul innama ana basharum mithlukum yuha ilayya waxal nit ñi ni leen nit laa comme yéen li ñu wuute mooy dañ may wax yu ànd ak ni li ko yàlla daan wax yu yëpp da daan nelaw nag da daan tëdd di nelaw moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam da daan nelaw comme ñëpp di lekk di naan amoo ni soxna kon su fekkente ni da ngaa bëgg a tàgg benn waay ba yegg ak nit ñi ci naan leen moom daawul nelaw mooy waxi lan léeg-léeg nga dégg ñu naan la du nit bu dul nit lan la koo xam ne doomi nit ak nit nga xam nañ sa baay xam nañ sa yaay amoo ni maam amoo ni yaay sa baay amoo ni maam amoo ni yaay léegi yow nga daal di ñëw ci diggante ñaar ñooñu ñu ni léegi yow doo nit ñi naan doo nit ñoom nañ wax yow lan nga ndax nit kat bu fekkee nit la nga ni ko doo nit xas nga ko da ngaa jàpp ne da nga koy tàgg fekk da nga koy xas waaw nit moom da nga naan nit la rek waaw waaye du nit kon lu mu doon wallaahu musta'aan ba ca des mu ne diw sàngam nee na su fekkente ni wóoruma moo gënal yàlla
koori farata yi ak koori sunna yi wax ji nag moom ñi fi nekkal diw sàngam war nañ cee ñëw indi ci ay lay ndax bu ñuy tuumaal sa maam kàddu kéefër kat da nga caa war a jóg xam nga ki toog ci télé di tagg sa maam ba maanaam ba tagg wa jural ko mu génn ko ci lislaam yow may njabootam nag da ngaa war a jóg nag wax poñitum àdduna nag jaru ko ndax celleeral gi dafa ëpp waaw moo tax ñiy sàmm ndonay mag ñi war nañoo jóg nag daa wax ci waaj yi mu indi ay lay ci waxam ji ndax moom dafa jaar ci turu diw sàngam moom faatu na mënatu la lay benn waay toog ci télé daan ni diw sàngam moomee kat nee na yàlla nee na ko soo wóorul sa ñàkk koor gi moo ma gënal koori farata yi ak sunna yi xam ngeen ne wax ji moom dara wéru ci waaw léegi nag lan moo tax ñu di ko seetaan muy saxalal nit ki loo xam ne kalimatu kufru la maanaam lii mu wax nii bu dee dëgg-dëgg kam ni moo ko wax la muy tekkale mooy déggul woon lislaam waaleykum salaam na ngeen def la muy tekkale mooy déggul woon diine ci xamul woon luy diine kon ndax ñàkk a woor nga teg ko ci tayeef loolee day bakkaar la lay jural waaye du la jural ay daraja mukk ci kanamu borom asamaan ak suuf ndax borom bi dañu yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun loolu di wax ju leer na ci alquran suñ borom ni yéen way gëm yàlla yi day farataal naa ci yéen koor comme na ma ko farataale ci ñi leen fi jiitu woon ndax mu jural leen ak ragal yàlla léegi nag benn waay toog daan ni maamam nee na moom même su wóorul sax ñàkk a wooram googu moo gënal yàlla kooru farata yi ak kooru sunna yi maanaam tuumaal na yàlla tuumaal maamam léegi nag lii lan moo tax kii mu tudd ak njabootam ni ci yàlla lan moo tax mënuñoo jóg démentir ko xamal ko ni ko lii ngay tuumaal suñ maam kat wérut xam nga aw nit woo xam ni si bu yàggul dara biñ fi bind histoire Sénégal dong biñ nee diw sàngam tubaab bi nangam ak nangam dañoo jóg bëgg a taal dëkk bi da ngeen a yàpp suñu maam da ngeen di tuumaal suñu maam nangam te loola kat mbirim àdduna kese la de taarixu réew mi mbiru àdduna képp la laalul sax diine ci diggante ay famille la woon nga attan caa jóg mer ca def ca déclaration woote ca wax ak gouvernement bi nañu noppi nañu nangam bañ mujj jël mbir ya teg ci suuf léegi nag kon suñ bëggee tuumaal sa maam loo xam ne da koy génne ci lislaam moom noo war a def da ngaa war a waaxu ba sa caay xotteeku dañ waxante dëgg ña doon jóg barki démb ak démb naan waaw sama maam da ngeen koy tuumaal tubaab bi musu koo mënal dara famille sàngam bi ngeen tudd bokku ñoog sama maam moo fi defoon lii moo fi defoon lee te loolu lépp pañitum àdduna képp la taarixu réew mi dong la waaw léegi nag bu benn waay toogee nag bu bokk ci yéen tuumaal seen maam daan ni yàlla moo ni ko sag ñàkk a woor moo ma gënal kooruk farata yi ak kooruk sunna yi ndax du ngeen jóg nag indi ci lii aw lay loo xam ne kàddu kéefër la ndax wax ji bu dee dëgg moom la muy tekkale moo xamul woon diine waaw ku fas ni diw ñàkk a wooram moo gënal yàlla kooruk farata ak kooruk sunna génn nga ci lislaam ndax tuumaal yàlla la tey dëpp sharia la maanaam wet di texte yi waaw ndax ñàkk a woor moom bàkkaar la maanaam ñàkk a woor ci tayeef loolu moom bàkkaar la moom moo tax bëccëgu weeru koor soo ci dogee ta tay ko da ngay kafaara fay ñaari weer yu toftaloo bëccëgu weeru koor bu fekkee da ngaa dog ta fekk yaa ko tay koor gi bu fekkente ne weer wi da nga koo gis war a woor nga weddi koor gi moom génn nga ci diine ji waaw maanaam ñëpp woor nga lank ni doo woor sa ngëm yàlla day yàqu waxuma laa nag ngay jéem a tagg nit ba yegg ca naan moom day ñàkk a wooram moom moo gënal yàlla kooruk farata yeeg sunna yi lii ñi ko fi nekkal war nañ cee ñëw indi ci ay lay mu leer ndax mi ngi bëgg ëpp nag bi waxee ba yeggal nag aw bayit la jàng bayit wa kam koy askanale ca moom la jóge wala jógewul ca moom yàlla xam waaye bayit bi moom du waxi yàlla loolu moom na leer yàlla moom ay waxam alquran la waaw alquran mooy waxi yàlla loolu moom na leer nañ ci bopp ñëpp
waaw benn waaye bu wax ba yegg bindu bayitam naan seen borom a ko wax loolu moom wérut ndax diine ji aw bayit du ci aw lay loolu dañ ko war a xam mu leer diine ji aw bayit du ci aw lay yi mooy alquranul karim ak sunnas yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lii mooy lay ci diine ji borom xam-xam yi li ñuy def ijmaa lu mu mën a doon masala bu mu mën a doon dañ koy delloo ca waxi yàlla ak bi yonentam wa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila allahi wa rasul in kuntum tu'minuna billah su ngeen xëccoo ci daraag lu mu mën a doon na ngeen ko delloo ci yàlla ak bi yonentam su fekkee gëm ngeen yàlla lii waxi yàlla dafa leer kon wax ba yeggal jàng bayit naa daan yàllaa ko wax loolu moom dara wéru ci yàlla moom waxuti bayit yàlla li mu wax leer na mooy alquran moom la wàcce ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam kon waaju jekki-jekki bindi bayitam naan seen borom nee na loola du aw lay bayit du lay ci lislaam kon boo dee wax ak nit ñi ci mbiru diine rawatina lu sensible nii naan yàlla nee na da ngay jàngub aaya mbaa nga jàngub xadiis yàlla nee na wala yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee na loolu mooy diine maanaam lii muy wax nii ñun amuñu ci benn problème bu fekkonte ne waxi yàlla la ci alquran bu fekkonte ne yàlla wax ci aaya ci alquran daan ni am na benn paa bu ne ca Sénégal ñàkk a wooram moo ma gënal kooru farata yi bu boobaa dañ koy gëm ndax waxi yàlla la loolu moom amuñu ci ma dem te ñëw dañ koy gëm ndax waxi borom asamaan ak suuf la ndax yàlla xamal nañu ni ñu yonent bi moo gën ci nit ñi te dañ koo gëm xamal nañu ni yonent bi kaafatan linnaasi la ko yàlla yónni mooy bashiran mooy nadiran te dañ koo gëm kon nag suñu yàlla xibaaroon ci alquran jàngub aaya ni ñu am na benn paa ci Sénégal boo xam ne même su wóorul ñàkk a wooram googu moo ma gënal kooru farata bu boobaa dañ koy gëm xaqiqatan ndax waxi yàlla waaye nag lii darul waxi yàlla te it di wax yonente bi alayhi salaatu wasalaam ndax saxul ci diine ci kon su aw nit ñëwee ngir yëkkati benn waay ba yegg ak nit ñi ci di tuumaal yàlla ci kanamu nit ñëpp day jaaru nag ña fi nekkal kooko jóg nag ni ko taxawal loolooy li jaadu waaye bu ñuy tagg sa maam donte dañuy tuumaal yàlla sa yoon newu ci loolu nag jaadu diine du ay caaxaan nañ bàyyi caaxaan yi te bàyyi nit ñi ñuy nax fi ñuy mujjee nag mooy kii di wax moom déggul arab moom maanaam li muy firi ak li bayit yi di wax bokkul loolu moom na leer nañ ko bàyyi xel maanaam li muy firi ak li bayit yi di wax maanaam intention wi bayit wi jóge ak moom intention bi muy jëlee wax ji bokkul loolu moom na leer bu ko defee nag ñu mel nii maa ngi sàkku ci waa alkawaadir safinatul amaan ak quddaamul qadiim ak ñañ ko bokkal ñoom ñëpp ak sàmm nonay mag ñeek ñu jóg ci gaay yi nga xam ne dañuy sànq askan wi ci ay léeboon ak lippoon di ko jaarale ci seen turu maam ji jaadu na saa borom yàlla mi nga xam ne ñu ngi gotti xàqam ci tant yeeg màggal yeeg cant yeeg télévision yeeg plateau yi ak di gotti xoq yi xaq yonent bi alayhi salaatu wasalaam ngir yëkkati benn waay képp boo xam ne yàlla wàcciwul ci moom aw lay kenn garanti wu ko garanti wul am mbindam garanti wul aw làmmiñam garanti wul aw askanam jaadu na yéen ñi ni yéen a ko fi nekkal da ngeen di sàmm ay ndonoom ngeen wax ak ñi nga xam ne dañoo bokk ci yéen ba noppi di gotti xaq yàlla ngir yëkkati waajooju dafa jot sëkk ngeen def ay déclaration def ay ndaje def ay séminaire tant ay tant ngir gàllankoor caaxaankat yi bokk ci yéen tey jéem a réyal seen waa ji di ko yàllaal wala ñu di ko jël di ko teg ci kaw yonent yi alayhimu salaam ndax waa ji li mu wax ku ko gëm sa ngëm yàlla yàqu na képp ku gëm ni seen waa ji ñàkk a wooram moo gënal yàlla kooruk farata yi ak ñàkk a nelawam moo gënal yàlla jaamu yàlla gaa yu baax yépp nga xam ne anbiyaaw yi dañuy dugg mursaluuna yi dugg saxaaba yi dugg taabiuuna yi dugg awliyaaw yi dugg mu généraliser ñëpp daan ni diw sàngam nee na ay nelaw maanaam ñàkk a nelawam moo ko gënal jaamu yàlla gaa yu baax yépp loolee day du wax ju jub du wax ju xel mën a nangu du wax ju sax ci diine du wax ju nite yi tamit nag kon nag ñu mel nii bu ñuy wax yu mel nii ci télévision yi ay doomu aadama di ko gëm
di ca daanoo ko yuuxoo ko bërëngu war ngeen a jóg nag def ay déclaration xamal leen ni nag lii ngeen di wax day dafa jéggi dayoo dafa ëpp ñun day weddi nañ lii dañ nañ ci lii ba set ndax dafa méngoo wut ak diine doomu aadama ji mën nga koo tagg ba yeggal te doo wax lenn lu wuuteeg sharia ndax nit moom doomi nit ak nit la rek doomu aadama tagg gi nga koy tagg doy na sëkk nga ni doomi nit ak nit la mu jeex mënu koo weesu nit la doomi nit ak nit la jeex na ku baax la woon jeex na yàlla na ko yàlla yërëm jeex na waaye nag bëgg a jël li yàlla moom di ko jox nit ki wala nga jël li yonent yi moom di ko jox nit ki nit koo xam ne yàlla wàccewul ci moom aw lay garanti wu ko xamoo fu mu jëm nga bëgg a yegg ak ñun ci naan ñu ñàkk a nelawam moo gënal yàlla jaamu yàlla gaa yu baax yi wax dëgg yàlla lu gën a dangereux lii amut te lii nag population yaa ngi ciy réer ay junniy sénégalais tey ñu ngi sànku ci wax yi nga xam ni ay wax yi mbóosóor képp la jëmul fenn ñu di ko bayal di ko seetaan jàpp ni lu war a mën a nekk la fekk na du waxi dara doomu aadama ji boo bëggee texe da ngay jaar ca yoon wa yàlla rëdd muy alquranul karim ak sunnas yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di taxawal waxtu julli juróom di ko julli ca waxtu ya ak ca mbooloo ya boo amul benn ngant su koor jotee nga woor ko di jàng alquran di ci def sa kem kattan di ci def tadabbur di xam lan la alquran di wax di ko jàngal sa njaboot di joxe azaka ci sa alal soo mënee dem makka ci sa alal nga dem makka di saraxe di jokk mbokk di wax lu baax di ko def di tere lu bon di ko bàyyi te sax ci sunna waaye wax yoo xam ni jëmul fenn ñu bëgg cee tabax ay nit jàpp ni lii mooy jëmale mbir mi kanam fekk na day yàq pas-pasu nit ñi bu ko defee am ay caaxaankat yu toog ca wet ga bu ñu waxee ñu naan iskeeg amul moroom ak du nit ak yàlla jox na ko nguur geeg soobu coobaree yàlla laaj lu ne ñu dugg ca di jéem a féréwli xelu doomu aadama yi nañ delloo si xel yi te bàyyi caaxaan yi te araftu caaxaankat yi ne ci réew mi di caaxaani diine yàlla ci di fo di jël nit ñi di tabax ci seeni xel loo xam ni lu existé wul la loo xam ni boo ci nekkee ba xëy faatu yàlla du la ci fay du la ci laaj yàlla la muy fay di ca laaj mooy la mu wàcce ca yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci lii la yàllay fay yàlla li muy laaj nit ñi ëllëg mooy lan ngeen defoo nag la ma wàcce woon ca yonent bi alayhi salaatu wasalaam te mooy lislaam waaye koo fi topp ku dul yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu yowmal qiyaamee di nga matt sa ñaari loxo wiccax ko te doo gis ku la mën a dimbali waliyaasu billah yàlla noonu yàlla musal ci ak réer musal ñu ci ay caaxaan wallahu aalam